cheikh bi laaj bi mi ngi joge europe soxna ci neena dal dafa nekkon ak borom kërëm te neena da ko bëgg lool bëgg na borom kërëm lool waaye yàlla dafa def mi doon jote rek ak di coow ak di xuloo ñan na ko baatam nag bis mu ni ko may naa la sa baat neena boobu nag benn seede amu ci ñoom ñaar rek dafa nekkoon après ñu arrangé leen ñu nekkaat lu yàgg coow amaat mu ne ko may ma sama baat mu ne ko may naa la sa baat ñu arrangé waat ñu nekkaat ay jamono coow am mu ne ko may ma sama baat mu ne ko may naa la sa baat mais nee na moom après xëram ñëwaat ma woo borom këram ne ko daal man maa juumoon rek toppoon sama xol maa bëgg rek nga jéggal ma nga ñëw ñu nekkaat ensemble borom këram ni ko negal ba ma laaj borom xam-xam yi nee na daal laaj na ñeenti nit ñett ñëpp ni ko mënta nekk waaye am na ci kenn ku ne ko ci su fekkee ne ba ngeen koy def daal amul seede kon mën naa nekk jëlaatal sa soxna soxna si nag nii ndax loolu imam boobu ko wax ni ko mën na nekk lu mën a nekk la wala déet ndax moom borom këram la bëgg wala il faut que moom mu soyaat faleen ba pare. Alhamdulilah ginnaaw soxna ne day fas na soxnaam yett yoon nga xam ne soxna si ci boppam moo ko soxalal boppam moo xam kenn fekke na ko wala kenn fekkiwu ko nga xam ne boobu sëy moom dog na li ñuy tuddee al baynunatul kubra muy sëy bu ne këttit loola moo leen dal ñu bari dañuy def njuumte ci yaakaar ne góor gi ne jabaram fase na ko muy dégg jabar ji xam ne fase na ko ñoom ñaar dong ñu bokk toog ñu bari dañoo defe ne fase moomu wérut ndax amut seede waaye wér na am na seede yi ci nga xam ne dara umpu ko mooy sunu borom tabaraka wa taala seede fi ñu koy aajowoo ci ëpp si mooy atte su fekkee attekat bi dañoo yëkkati dossier bi jox ko ko mu ne waa ji yow ndax dangaa fase sa jabar ñetti fase mu ne waaw waaw ñu woo ndaw si mu ñëw ndax dalaa fase yetti fase mu ne man de yaar yi laa yëg waaye ba ko ñetteel ni man yëguma ko dañu wëlbati ku ne waa ji ndax yow ñetteelu fase bi bi mu koy fase ndax am na ku ko yëg ku ko fekkee maanaam seede su ne waaw ñu woo kooku mu ñëw ñu laaj ko ndax yaa dégg bu muy fase jabaram ñetteelu fase mu ne waaw waaw su boobaa sëy ba dog na su ne déedéet nag attekat bi mënta atte lu dul ñaari fase yi nga xam ne moom la daw si wax kon foofu la ñuy aajowoo seede waaye ginnaaw ndaw si ci boppam xam na ne jëkkëram fase na ko ñetti fase jëkkër ji xam na ne fase na ko ñetti fase foofu jarul ñuy laam-laame am li ñuy wax jarul dem ci attekat jarul dem ci lenn sëy ba jeex na te li ma tax am fële ci li ma doon wax léegi mooy su fekkoon ne ndaw si nee na ñaar la te wóor na ko ne ñett la ba xaadi ji atteel ko ne ko ah ñaari fase kat la ginnaaw yow amoo seede ku góor gi na ndaw si xam ne loola du soppi dara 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 ci la li dox diggante ak yàlla suñ borom tabaraka wa taala xam na ne sëy bii jeex na waaye ndaw si tabb ci ak njaalaw moo ci dugal ku góor ki su dugal gi mu ko ci dugal teguwul ci aw yoon su boobaa la jaadu ci ku góor ka moom mu ne kon man fasewaat naa ko jéen di dégg ginnaaw booba day laa la may ndax kenn fekke na ko fekki wu yéen a ko fekke nag tey ndax su defut loola rek ma ngi koy dugal ci njaalaw te loola musiba la wallahu taala aalam.